waxtaan ci ay jikko incha allah wax lan mooy jikko incha allah ak jikko ju rafet ak yooyu nag daal koy topp incha allah par benn nag bés bu ne rek incha allah nu wax ci lu comme sunu tolluwaayu kattan yàlla na yàlla defal ñu ci digg topp te yàlla summil ñu jikko yu baaxul yi te ràngal ñu jikko yu baax yi sëñ na ko mën na ko yàlla na ko def mu ni jikko melokaan la buy sax ci bakkan nga xam ni jëf yi doomu aadama bi jëf ci def ko ci bànneexam ak tànneefam ci melokaan boobu lay jógee moo xam muy lu rafet mbaa muy lu ñaaw muy lu baax mbaa muy lu bon jikko nag melokaan dafay nangoo jeexitalu maanaam ci yar bi ñu yar bakkan bi bu dee yar bu rafet ñu yar ko yar bu baax tàggat ko ci ba tàmmal ko jikko yu baax def lu baax gënal ko def sofaan mu jël jikko yu baax yooyu nangu koo jikko woo ba loolu sax ci xolam jëf yiy jóge ci moom dañuy wax ne jikko jëf yu baax la waaye dañuy wax moom ci waxam ne jikkoom dafa baax su fekkee tamit nag nit ki dafay yarul bakkanam melokaan boobu yaruñu ko ci moom tàggatuñu ko ci def lu baax tàggatuñu ko ci jikko woo jikko yu baax yi ba moom daal def sofaan na ko gënal def yu baax yi dañuy wax ni kooku jikkoom dafa ñaaw waaye jëf yiy jóge ci moom ak wax yiy jóge ci moom dañuy wax ni waxam dafa jikko wax jëf yu ñaaw la yu bon la jikko nag li jar tax mu jar a sonne mooy daanaka moo tax nuy jaamu yàlla jikko ju rafet yàlla subhanahu wa taala ci jikko ju rafet la taggee seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam yonentam bi wa innaka la ala xuluqin azim yow de yaa ngi ci jikko yu kawe moo nekk ci yow maanaam taggu ko ca taar ba taggu ko ca famille ba mu bokk askan ba mu bokk doonte ci arab la bokk arab Quraysh ca gën Quraysh moom moo ca gën waaye taggu ko ci yëpp da ko takk ci jikko moom sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni amul lenn lu gën a diis ci balance yu jëf ëllëg yawmal qiyaamati lu mel ni jikko ju rafet jikko ju rafet amul lenn ko gën a diis ci balance yu jëf ëllëg yawmal qiyaamati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis yu bëri bokk na ci xadis ya mu ne al birru xusnul xuluq mbaax mooy rafet jikko mbaax mooy rafet jikko ku sa jikko rafetul rek moom li muy firi mooy yow baaxuloo beneen bi mu ne ñi ma gën a jege ci yéen ma gën leen a sopp ci yéen mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen bokk na ci xadis yi mu wax ne akmalul mu'minina imanan ahsanuhum axlaqan ki gën a mat li ngëm yàlla ci jullit yi mooy ki ca gën a rafet jikko ay xadis yu bëri yoo xam ni day ñëw di wax ci rafet jikko waaye mbokk yi bu ñu xoolee sunu jaamu yàlla yi julleeg woor ak azakaak aji makkaak sarax yi ñuy def ak yépp pour defar jikko rek la lu tax moom mi yàlla yónni si tagg ko jikko pare moom moo wax ne man yàlla maa yónni pour ma motti si jikko yu baax yi innama bu'ithtu li utammima makarimal axlaq dañ maa yónni pour naa mottali jikko yu baax yi kon nga xam ni ko defar jikko ko tax a ñëw ci loolu la doon def moom di defaru guddi di defare bëccëg defaru guddi di defare bëccëg ba mission mat parce que yàlla daf ko wax ñaari yaa ayyuha yoo xamante si moo ko xañoon jot yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir yaa ayyuhal muzammil qumi layla illa qalila muy jógal defaru jógal jaamu yàlla su guddee muy jaamu yàlla ni ko yaa ayyuhal mudaththir qum fa anzir jógal nga waaraate su ba cëgee muy waaraate defaraay kon da doon defaru guddi di defaraate ba cëg moo tax moom ñaari yaayu xëy moo ko xañ jot ci dundam ba mission jeex yépp nag lim ci doon def noonu mooy defar jikkoy boppam ak defar jikkoy ñi ko yàlla yónni innama bu'ithtu li utammima makarim axlaq yàlla subhanahu wa taala def rafetu jikko muy sabab ci tàbbi aljanna muy wax ca tagg ñi nga xamante ni si seeni jikko dafa rafet ca nga xam dañuy nangoo jéggale dañuy nangoo dépenser leen yàlla jox waaye dañuy nangoo baal ñi leen tooñ waaye dañuy rafetal walladina hum muhsinun kon jikko ju rafet jooju
moom moo li yàlla sunu borom subhanahu wa taala bëgg ci noonu am nag ay melokaan yoo xam ne ku ko mel ñu wax ni kii jikko dafa baax incha allah melokaan yooyu nag lan bëgg indi par benn bu soobee yàlla di ko détaillé par benn ndànk-ndànk am yeneen yoo xamante ni si ay sofaan lañu def naa ko ci diwaanu ulama al axlaq fi l islam jikko ci islam def naa ko ci groupe bi ñuy wax diwaanu ulama nga xam dafa ci def émission al bayan par samedi noonu laa ko toppee jël al fadail jikko yu baax yi di ko def détaillé par benn ba mu jeexee ma jël al radail jikko yu baaxul yi noonu su ko defee li muy firi mooy bëgg rek nu xàmmee ni yii lañ war a summeekoo yii lañ war a jéem a ràngoo at taxalli qabla taxalli soo amee yére bu rafet ba ñu ñëwal la ba mu rafet bala nga koo sol da ngay war a sangu ba set diw kon summeeku ci jikko yi bon yi jéem a ràngoo jikko yu baax yi su yàggee rek di ci jéem a sa bakkan di ko jéem a tàgget ndax bakkan moom comme noonu li ko waxee dafa bakkane moom lu neex la rek lay bëgg fayta fañ koy tere rek nag la gën a bëgg ahabu shay'in ila al insani ma munia nit moom liñ ko li mu gën a bëgg mooy liñ koy tere loolooy waral góor di am ñeenti soxna ca këram bàyyi leen fa dem di ñu koy dàq ci jabar jàmboom wala iyaazu billah am na bilaay am ñeenti soxna ëllëg ñu lay tëbal ci soxna sa jàmboor di dàq te nga bàyyi ñeenti moroomam attaaya nga bàyyi ci kër gaa yi ko dàq foofu lu tax parce que bakkan moo bëgg luñ koy tere ahabu shay'in ila al insani ma munia moo tax yàlla wax fële inna al insana li rabbihi la kanud wa innahu ala dalika la shahid wa innahu li hubbil xayri la shadid nit yàlla dafa waatam yemi waat ca fasinaaru góor yaag nañuy daweeg wala aadiyaati dabaxa fasinaari góor yee daw bay appaat fal muriyaati qadxa fasinaari góor yee taal xoyantaane ca seen weya fal mugiraati subha yey attaqué ji suba di xeexi fa aharna bihi naqaa ñu jeq ca pënd ba wa wasatna bihi jamaa ñu dajoo ci biir pënd ba nag li muy waat mooy wóor na ni doomu aadama dafay dëngee boromam te moom wóor na ko ni moom day dëngee boromam waaw yàlla la bind moo la fi indi loo am ci xéewal moo la ko may mun la lii doo nga laa doy nga bañ koo def da nga koy dëngee bul laal lii nga laal bul def li sun maam aadama da wax naa ne wax ay yoon maam aadama benn tooñ la tooñ ca aljanna yàlla génne ko aljanna ñun ñëpp nu war na juddoo aljanna mu tooñ fa benn tooñ yàlla génne ko fa ni ko jëbiti ihbitu minha jamian ba'dukum li ba'din aduw génne leen ci biti ñenn ci yéen sax ay noonu ñeneen ñi la ñuy doon imma yaatiyannakum minni huda fa man ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa dinaa leen yóoni ay yonent ñu indi leen ak njub ku ca topp njub ga nag doo texee di doo sonn waaye wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma ila axiri ayat kon nit ki moom xam na ni yàllaa ko bind moo ko fi indi moo ko def xëy ba pare yàllaa ko ni lii laa lay doye mu ni ko bàyyi ko fa daal def leneen yàlla ni lii bu ko laal mu laal lii bu ko def mu def bi fardi xati'atin wa bi fardi zanbin min aljannati uxrijat albaraya fa kayfa wa anta tatma'u fi duxuli ilayha bil ulufi min alxataaya sun maam aadama yàlla benn bàkkaar la def ci biir benn tooñ ci biir aljanna yàlla dàqe ko fa ba tax juddoowunu aljanna dégg naa yonte yàlla Moussa nee woon na ko yaanu tooñ mu ko lu ma leen tooñee mu ne ko yow nun yëpp aljanna lan wala la juddoo nga fexe ba laal garab gi la yàlla tere woon ba tax nu juddoo ci kaw suuf nii di coono yi mu ne ko yow bi nga juddoo ba màgg loo xool loo seen ci roon arash mu ne ko gis naa fa ñu bind fa wa asa aadam rabbahu mu ne ko loolee man bañ may bind fa laa ko fekk aadama mooy na boroomam joojee fa laa ko fekk yàlla subhanahu wa taala foofu la fii la programme woon aadama inni jaa'il fil ardi xalifa loolu la xool malaaka yi damay def ci suuf ku ma fa nekkali kon fii la ko préparé woon waaye il faut mu jaare ko aljanna jooje rek gis nga su ko yàlla léwul garab gi bu ko laal mën naa bañ a laal garab ga abadan mën na faa du laal garab ga waaye comme nee na ko gii bu ko laal dañ ko pëg doomu aadama il faut mu yal na yàlla yërëm yal na yàlla jéggal yal na yàlla dimbali yal na yàlla ràngal ñu jikko yu baax yi summee ñu jikko yu bon yi yal na yàlla boole ñu ci ñi ko ragal te koy jaamu te koy sellal mu dinu ko nangul fulal nu ko laqal ñu ko fa yàq eggul yàlla nañ defal gudd fan wér ragal yàlla sutura su sax dàkk salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu